ci kii bi considération bi ci laa bëgg a dem. kan mooy woote nii. ma xool. amul tur de. lii du numéro fii de. ah du numéro Sénégal de. xaaral ma def ko parleur. allo. allo wey. kooku la. Ibrahima. Ibrahima la sama doom bi. ça va très bien. yéen nga takkal naa sa yaay ñaareel. takkal naa sa yaay ñaareel. takkal naa ko ñaareel xale bu rafet sax moo gën a rafet sa yaay de. xaaral ma jog la ko xaaral ma jog la ko. Ewa la tudd. allo. waaw wuyu ko. allo. bébé ça va. allo. bébé ça va. bébé Ibrahima. lan lu mu wax. lan nga wax nga ni. kan mooy wax naan lu ma def du yoon. damay rey sa maam léegi nga naan mooy wax xale bu ndaw mooy takkal sa yaay. damay rey sa maam laa wax Burama. ah man dama naka sa morom ngay wax ay li nga takkal sa yaay du yoon. xam nga lan la yoonu mi rey sa maam muy wax lii ngay def du yoon. xam nga danga may yablu. xam nga ne danga may yablu. kii def réew. lan moo tax nga koy def mais libre sama kanam ba pare di ma ko jox mu may wax lii mu may wax nii pour lan la. dinaa ko régler kii dinaa ko régler bu la si dara metti. ku ma yab nag yaa tax mu yab bi ñëw nga xawal. dinaa ko régler moom ndeyam. loolu jeex na wax jooju noonu nekk. moom ndeyam yëpp laay régler. pare naa ci loolu baal wax jooju. voilà xam nga lan laa bëgg. comme kër gi géwél lañ may jaay. ak ay dañ di doomi géwél. waaw man damaa paas dem ba Ndar tey dama laa bëgg a toggal ceebu jën buy wax comme nit. ceeb. Ndar laa bëgg a dem. Ndar. ceeb ndar. ceebu ndar laa la bëgg a riigal. si digg ëtt bii. ceebu ndar laa la bëgg a taajal ci kër gi. wan nañ la géwél yi dañuy xaar. dañuy géwél lu rek safuñu géwél sax. surtout xamuñu sax ay asio géwél munuñu ay taasu munuñu togg sax. waaw man looloo ma njëkk a jaaxal. munuñu géwél buy togg lu lewet. munuñu sax lu mbal ñii demuñu kër As Ndiaye. duñu lu mbal de tes. léegi sembel bi junni bu des bi mun nga si defar création ndogu comme ceeb moom seerul wax naa la ko fii nee naa la man du ma jéegu 10 000 francs chaque jour ma wax la ko kañ ngay essayer pour comprendre ni du ma jéegu 10 000. waaw ceebu jën ngay togga kat loolu moo tax ma jox la ko de nekkul ganaar koy. dangaa bëgg a wax ni ceebu jën amul fere ceebu jën bu baax yow instant bii nii jën a gën a cher yàpp am téyel sa dépense. déedéet da nga koy téye déedéet waaw bul kii yow. non mais lan mooy ceeb bëriwul dépense. déedéet waaw bul kii delloo noonu téyel bul delloo. non bu dee du la arrangé rek ñu bàyyi ko. déedéet ma dem suñu kër toog fa. wallaay dara de relation la si dara de relation la si téyel waaw yow man lii man gedda man la lay lii kayit la rek am. waaw ba nga xamee ni kayit la lan moo tax boole woo ñaari seexi. waaw. léegi boole naa leen. yow man yàlla dogal na ni sax du ma jeegu 20 000. waaw mais damay sëy di jaamu yàlla ci yow. waaw jaamu yàlla tax nga may jox 20 000 francs ma di ko jël. waaw ndax bëgg gi ma la bëgg. ak sëy bi ma tax a jóg loolu ma sama diggante ak yow dara. waaw mais chaque jour faaw nga tàng sama xol bi balaa maa dugg pour lan. waaw baalal ma si tàng xol bi baalal. baax na xam naa ne instant bi planqué nga bàyyi ma jiitu la dem marché. waaw tombé nga jógee conférence bi ñu dajawaat ci kër gi. waaw. maa ngi dem marché conférence mi dul sëy borom taxu. fa nga jëm. waaw waaw d' accord Rama sëy mi ngi may woo rek. d' accord maa ngi lay jiitu dem marché bi ñëw. waaw ok. lii moom du dem lii moom du dem moom 20 000 du dem de. Sakuna. naam. moom fu mu nekk moom. Sakuna. naam. ana nga. maa ngi nii. xeelan. xeelan lan moo xew ba muy xëy nii. xeelan. dañ doon waxtaan. lan la. waxtaan góor ak jigéen weer koor. kon nag may yow maa gis ay affaire bële.
lan ngay def ne góor bi bëccëg laa wax soxna yow. du lu nga foog dama doon waxtaan ak moom. soxna da ngaa bëgg yàq yow. muy si meeku. soxna da ngaa bëgg yàq. déedéet lan la. soxna. lan ngay def ne bi yow. yow box. yow box yow. dimbali ma ngir yàlla nga door ma père dooral. lan ngeen di def ci néeg bi dooral. lu ngeen di def ci néeg bi laa bëgg nga wax ma. kon man dama accusé que dama doon def ay affaire bon ci weeru koor bi. lu tax ngeen di dugg ci néeg bi. lu ngeen di def ci néeg bi ba toog. man ngay accusé léegi ay affaire weeru koor mag bu toll ni man ma woor. mag bu toll yow ngay jël kale di tëj ci biir néeg ba toog. da nga yaakaar dama doon def affaire pédophilie. lan mooy pédophilie loo ko def. sama rakk la. lan la def lu ngeen defante yéen ñaar. dañ doon waxtaan dara. de waxtaan tëj buntu. comme nag léegi gàlle bi da nga fiy nekk di waxtaan ak ay sama rak ñuy ñaaw njort coolul amul problème sa gàlle gi noonu ba ma jël samay bagage ba dem. kay non amul loolu parce que affaire yebaate lay mujj. déet yow comprendre lu man dama wax booy waxtaan ngeen dugga si génn fi ngeen lal ngeen waxtaan si bi oto bi ni ci gis leen. man xaaral daayira laay def bay waxtaan ci biti. man daayira laay def bay waxtaan ci biti. waaye xam nga wéeru koor bëccëg góor ak jigéen wóorul tamit. waaw daayira ma xamoon ndax dama ko doon waar xamoon lan laa doon def. waaw comme da ngay ñaaw njort nag garaaw sa gàlle gi noonu. déedéet man bu génn de bu déedéet jarul génn dama kii dañ doon waxtaan rek. waaw da ngeen doon waxtaan rek du ma la xalaatal loolu bul jël du gan dama teg bànn nii déedéet yow nit ku baax nga wallaay sa yére mi ngi tilim jël ko nga jox waaw kurus bu ko fàtte waaw soxna tey rek ma rey sa maam anam soxna man di kër gi waa na nit ñi Nafi Mbaye xanaa daa dem marché. waa maam yaa ngi toog. maa ngi monté maa ngi naan kër gi xanaa kenn newul ana Nafi Mbaye xanaa daa dem marché maa ngi toog. xanaa koor gi daa sax. ah wallaay doom safut sax damaa toog nii rek. mais da ngaa ragal koor de. wallaay ragaluma koor kat nag yow. waa maam. yëg nga lu Ibrahima def. Ibrahima lu mu def. Ibrahima de dafa doon rab. luy rab. yow xamoo rab. ah donc kay man xaw ma rab bu ma xamoon rab dinaa laaj luy rab. rab mooy way rek. way. sama tonton Yoro de la wayal ak seetam bi Eva. anamu. tegal ma ko ma dégg. xaaral ma tegal la ko. Yeah, this is a new single. Yeah, chanson bi maa ngi ko jox sama papa Yoro Sock ñaareelam Ewa. Yeah, dëgg naa sama papa daa takkal sama yaay ñaareel. Yeah, dëgg naa sama papa daa takkal sama yaay ñaareel. Yeah, mais papa xam nga rek man dama dem si voyage ngay def lu la neex si kër gi. Yeah, papa xam nga rek man su ma ñëwaatee si kër gi dinaa tas sëy bi. Dëgg naa sama papa daa takkal sama yaay ñaareel. Yeah, dëgg naa sama papa daa takkal sama yaay ñaareel. Yeah, papa xam nga rek man maa la mën xam nga man sama yaay la am ci sama aduna nga def ko lu ko neex mais xam naa rek su ma ñëwaatee si kër gi papa dinaa tas sëy bi. Ewa moom dina xam man maay kaan yee papa respecté sama yaay papa def respecté sama yaay yee papa man duma sa morom duma morom Ewa sama yaay du morom Ewa. dégg nga. Ibrahima kañ la way li ñii ba dégg nañu ko. envoyé na ko tonton Yoro. alhamdulilah jërëjëf yàlla lii su ma mënoon a fexe ba àddina ñëpp jot dañ ciy jot diglu ma rek ba ma pare. xoolal denc ko fu wóor tegal ma ko fu wóor moom laa leen di dumaata seen sama loxo du leen laal denc ko heure ndogu nga ma koy tegal seen xol di jeex te duñ ci man dara. maam xam nga ni kii xolam bi jeex na tànk xam nga ne rabam yi rabi xol bu tàng la de. tegaatal ma lii ma dégg. tal sama yaay ñaareel yee papa xam nga rek man maa la mën xam nga man sama yaay la am ci sama aduna nga def ko lu ko neex mais xam naa rek su mu yàgg si kër gi papa dina. kii xolam bi tàng na.